أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سرين محمد الأمين جوب دغنا بيمو بند ci dunduk سرين توبا firi nanu ko ci làmmiñ wolof ni sunu maam yi baaxoo firee mooy benn baat bu ne ñu taxaw fa firi ko door a wax ne maxnaa mi nangam la mel na ne nag mboolem mool yi nga xam ne ñoo jot a feeñ aajowoo nañoo defaraat kon li nii ñu mool bu jeexee la gën mooy bala ñoo moolaat ñu seggaat ko wéralaat ko ba tey mel na ne mboolem daara yi nga xam ne dañoo aju ci yoonu Serigne Touba di ci yëngatu war nañoo farataal ñu ko fay jàng ndax ñu tàmbalee ci xam mbirum sëriñ bi bismillah ñu njëkk wax turu téere bi irwaa'un nadim min hadbi hubbil xadim la ko tudd baatub irwaa'u day firi ak màndal an nadim di firi ab toogaalekat maanaam ka ngay bokkal toog di naan hadbu di firi aji neex lépp lu ñuy mos lu mu neex neex sopp Serigne Touba te yàlla tax moo ko dàq mu ne nag ab téere ngi nii bu lay màndal ci sopp Serigne Touba moomu nga xam ne ak soppam moo dàq lépp lu ne yaqulu dana wax alfaqiru aji aajowooja ila rahmati rabbihi jëm ci yërmaandey boroomam almustaayinu kay aji sàkkoo dimbalikoo bihi ci boroomam xalaa xidmati murabbihi ci liggéeyal sëriñub tarbiyaam xibbihi kadib soppeem muhammadun al amin te mooy muhammad al amin Jóob ibnu cheikhi kay doomi sëriñ ba ahmad Jóob addaganiyu kay ko ju dagana wala addaganiyi loo ci wax baax na taaba yàlla na jéggal xalayhima ci ñoom ñaar alqaribu yàlla mi aju jege almujibu te aju wuyu ñaan dañoo aada woon moom mi taalif mu wax boppam mu ne moom nag muhammadun al amin Jóob la tudd waajuram tudd ahmad Jóob ca dagana xam ne kon moom mi waa dagana la moom nag moo ko waajuram woowee yal na leen yàlla baal ndax yàlla ku mën a baali la alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne adda leeral na ardahu suufam si bi awliyaa'ihi ci ay wàlliyoom wa bayyana te mu leerale bihim ci ñoom tariqal hudaati yoonu way jubal ña ambiyaa'ihi te moo di ay yonanteem tariqata tawxiidi te mooy rekk yoonu wéetal yàlla wal xibaadati ak jaamu li rabbil arbaabi ñeel buur yi wa rafdi maa siwaahuma ak bàyyi lépp lu bokkut ak ñoom ñaar minal xuqoo li mu tukkee ci xel yi kese yi dafa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci mooy ak weddi déedéet gannaaw bu yoonante yi jeexe itam day yebal ay wàllu yoo xam ne ñooy taxaw taxawaayu yoonante yi di yeesalaat yoonu lislaam te yoonu yàlla moom mooy rek wéetal ko jaamu ko moom dong bañ koo booleeg dara te lépp loo xam ne daa bàyyi ko ci xelum kese te dëppoo wut ak alquran ak sunna ñu sànni ko fële ulil albaabi ña di waroom xel ya almutalaqiina ña di way sawoo alhuda njub ga min ulaikal a'immati bàyyi ko ci yooyu lay njiit maanaam yooyu lay kilifa bi ilqaa'i nufuusihim ci sànni seeni bakkan ilaa aydihim jëm ci seeni loxo bil azimati ca nos ya ulaika ñooñee alladina ñooy ña nga xam ne hada jubal na leen allahu yàlla faqtadi royal bi hudaahum ci seen njub ga nee na wali yi nga xam ne nag ñooy wut yonante yi dañuy def silsila ak càlla la nga xam ne dañu wax ne diw day jële ci diw jële ci diw jële ci diw ñu koy tegalee noonu xam ne kenn ku ci nekk rek fa yonante bi tegan tànkam fa ngay teg sa tànk bu ko defee nag
ñu bëgg àgg ci yàlla bëgg am ngërëmul yàlla ñoo jox leen seen bopp ñu leen di teete ci yoonu yàlla. kon nag ñu baax ñooñu wut yoonante yi ñoo nekk ca yoonu njub wa te ku bëgg a roy na roy ca ñoom. wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla xalaa sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad raisil kulli mi kilifa ñëpp wasaa isihim tey aji rafetek taxawee seen wala mutahhiri tey aji laabal li qulubil muqbilina ñeel xool yi way dëgmal ña yàlla min nazaxaati shayaatini ci yàq-yàqi saytaane ya wa wasaa wisihim ak seeni jax-jaxee wa ala alihi ak ci ñoñam wa ashaabi ak ay saxaabaam almuufiina ña di way matale bil xuxóodi ca kóllëre ya wal mutamassikiina tey way jàppandu ña bi xuxóodi yi ci ay kóllëreem wal xuxóodi ak dëxal ya. gannaaw sant yàlla da cee teg julli ci yonante bi nga xam ne ku tënku ci sunnaam mbaa nga roy ci waliw yi nga xam ne ñoo ko wuutu ci kaw suuf aw fa ñu aw da nga mucc ci saytaane mucc ci ay jax-jaxeem ndax suñ borom moo ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. kon nag yàlla na ko yàlla dolli teraanga dolli ko mbokkam yaak saxaabaam yi nga xam ne gëmën nañ ko te matal walëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg yonante bi ak seen digganteeg seeni moroom ba yàlla gërëm leen ñoom itam ñu wëlbatiku gërëm yàlla muy ab gërëmante. amma baxadu daal gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fa innahu naka luy mbir moo di lamma man na ba xewlee allahu yàlla xalaa ahli kulli xarnin ci ñooñ bépp xarnu bi waliyin ci aw waliyu yasluku waw dana sóobu bihim ak ñoom tariqal huda yoonu njub wa yaxiidu te muy jeng bihim ak ñoom te muy soreek ñoom rek xan subu lir rada walis yooni alkande wa man na te mu xewle xale naa ci nun ahlal xarni maa ngi jagleel waa xarnu bi arrabi'a ashara bi fukkeel ak ñeenteel bi qurrati a'yunina ci ki sedd sunu bët ci ki sedd sunuy bët cheikhina te mooy sunu sëriñ wa cheikhil muslimina te sëriñub jullit ñi ahmad ibni muhammad ibni habibillah xafizahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla wa xafiza te mu wattul lahoo ñeel ko wa shakara yàlla na dollee sant sa yahoo jëfam wa tawallahu te mu dolli ko féetewoo almaarufi kadi kuñ xame xindal aamati fa mbooloo mi bi cheikh yi ci sëriñ ba ahmad bamba almakki yi xadimin nabi kii liggéeykatub yonante ba almakki yi kay ko jóg màkka salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama te mu dolli ko wóolu wa radiya te mu gërëm xanhu wali sëriñ bi wa karrama te mu teral ko arattu namm naa an ubayina ma biral nubutatan ab dog min xaali xayaatihi ci mbirum dundam ga mbaa nga ne ci melaw dundam ga liman ñeel ka nga xam ne yati dana dikk ba andu ci gannaaw ba wa yuridu tamit namu alwuqoofa taxaw xalaa shay'in ci dara min xibaatihi ci ay mayam am na yax bu def xalaa shay'in ci dara min sifaatihi ci ay meloom daa wax ne bi yàlla dogalee xarnu bu ne xarnu mooy siyeekal maanaam téeméeri at bu ne dana yabal waaju baax joo xam ne mooy yeesal diine ja te nag ñun ñi nekk ci xarnu bii muy xarnu fukkeel ak ñeenteel maanaam biñu amee junni ak ñetti téeméer ba jàll ca téeméer ba ca topp nun yàlla jagleel nu ki gën ci ñi daa yeesal muy Cheikh Ahmadou Bamba suñuy xol sedd ci guy muy sëriñub lislaam di sëriñub waa lislaam bi loolu amee dama bëgg a leeral tuuti ci melaw dunduk sëriñ Tuubaa moom yi ndax ku ñëw ci sama gannaaw te bëgg a xam ci moom dara man caa xam dara wala xadd xalimtu xam naa wallaahi giñ naa ci yàlla suma wallaahi topp ma dellu waataat ci yàlla bi ànd ci naka man laa alamu duma xam wala aati te duma mën a dikke minhu ci moom illaa bil xulli ndare ci lu néew fa kayfa bil julli kon naka laay indee la ci ëpp te wa kayfa bil kulli naka laay indee lépp
neena mën na maa waat ci yàlla ne lu néew a néew laa xam ci sëriñ bi ba man ko cee wax kon xam nga ne jéemu maa wax la ci ëpp rawante ne mooy jéem a indi lépp walakin waaye umahidu danaa laltaayal ak tariqa yoon wa li muhibbin ñeel aji sopp yati kook dana dikk yuftahu kook def na ubbi alayhi ci moom wa yaksuru tey bari alhilmu xam-xam la day fa moom wa yulhimuhu te koy yenkiwal allahu yàlla nafxal xibaadi jariñ jaami yàlla yi bihi ca moom libtixaa'i mardaati rabbihi ngir sàkku ngërëmal boroomam neena kon li ma tax a taalif téere bi rek mooy bëgg xàll yoon yi ba nga xam ne ku dikk sama gannaaw te yàlla may ko xam-xam bu sell may ko yéene ju sell ci bëgg jariñ jaami yàlla yi dana mën a sukkandikoo ci li ma bind mën a andi lu yaatu loo xam ne nit ñi daañu ca dolli ko njariñ ci sëriñ bi ndax sëriñ bi moom léppam njariñ la fafil hadisi nekk na ci hadis ba asharifi bay aji tedd mu ne alxalqu mbindee fi xiyaalullaahi njabootuk yàlla lañu wa ahabbuhum te gën jaa sopp seen ilallaahi jëm ci yàlla anfaahuhum mooy gën jaa jariñ seen li iyaalihi ñeel njabootam gi mu ne hadis ba nee na mbindee fi day dañuy njabootu yàlla képp koo xam ne nag yaa ëpp njariñ ci ñoom rek yàlla gën laa sopp maanaam daal ki gën a jariñ njaboot gi rek muy mbindeef yàlla yi moom la yàlla yi gën a sopp ci ñoom fa xadd xaaloo wax na nit ne man arraxa ku taarixal waliyan waliyu fakk annama ahyaahu daanaka dekkal na ko maanaam daanaka delloosi na ko ci dund mu ne nee nañu ku fekk waaju baax nga wax ay jaar-jaaram ak dundam ba mbooloo mi xam ko mën caa jariñu da ngaa mel ni ku delloosi jëmm ja waaw waaju baax ju fi nekkoon bu bàyyi koo fi nga wëlbatiku nettali ay jaar-jaaram ba ñi fi teew man koo xam man caa jariñu dafa mel ne kon delloosi nga ko fa doonakum jàpp leen haadihi nubdata bi li dog al musammaata ba di buñ tudde bi irwaa in nadiimi ci irwaa in nadiim min hadd bi xubbil xadiim firi woon naa ko léegi ci boppu téere bi muy bi irwaa in nadiimi ci màndal aji naanaa leja muy aji toogaa leja min hadd bi xubbil xadiimi ci aji neexi sopp sëriñ Tuubaa mu nekkoon bopp am naa yéene jëriñ mbindeef yàlla yi lum néew néew ci dog bi nga xam ne maa ko taalif tudde ko irwaa un nadim te xëy na ku jógaat yem ci te fekk mi borom xam-xam itam bu bëggee liggéeyal yàlla bëgg a jëriñ jaami yàlla yi dana mën a sukkandikoo ci dog bi ba mën a wéy ci ab liggéeyam fa man raa ku gis min ha ci moom maa loo xam ne laa yoo jibuhoo du ko yéemuloo maanaam du ko neex daal bi jinaayati xusóoril baaxi ci sababus tooñaa ngekk gàttu jéego ba min ñi ci man fal yastaxfir na sàkkul njéggal allah yàlla li ñeel ma wal yastur ni te na ma suturaal wala yah jurha te bu mu tax mu tong ko maanaam bu mu tax mu jàmb ko dal koy bàyyi ndax fa sa yaraa xalsat naa gis min ha ci moom badalahoo wattam nga kasiran lu bari mi màcc la nga xam ne yoo ajibuhoo dana koy yéemuloo wali annaha ak ngir ne naka moom daal muqaddamatun njëlbeenu xare rek la wajay shuhaata xarem ba dëgg-dëgg insha allahu ndem soob na yàlla kitaabu minanil baaqil qadim mooy téereb minanil baaqil qadim fii ma asiri cheikh yi ci ngëneeli sëriñ ba alqadimi mi liggéeykatu yonante li bunil mutarjami ñeel doomi ki ñuy waxtaane mbir la woo ñeel ko cheikh naata mooy sunu sëriñ Muhammad al Bashir mooy sëriñ Basiru raxaaxu yàlla na ko dollee sàmm allahu yàlla wa ataala te mu yàggal baqaahoo desam nga wa kattara te mu baril nafaxoo njariñam lil muslimina ñeel jullit ñi bi ci moom ka abihi ni ki baayam ba nee na képp koo xam ne gis nga ci téere bi loo xam ne neexu la nga xam ne loolee samak tëli la ak samak gàttub jéego rek su boobaa na ma sàkkul njëgal ci yàlla suturaal ma ñaanal ma sutura te bu mu tax nag mu daal di teg fee téere bi ne man daal daa koy teg fee génn naa ci déedéet ndax xëy na loolee mu sa gis te neexu ko dana ci gisaat leneen loo xam ne moom dana ko neex lool te amal ko njariñ te mu ne lu bokk te loolu sax téere bi moo ab tàmbali dong la ab ñamale
ab ñamale dong la fekkoon ab xare la nga xam ne kon njëlbeenu xare ba rek moo feeñ waaye jëmmi xare ba niki ndeyjooru xare baag càmmooñu xare baag genn ba yépp rek dara ak séegu ci ndax xare bi dëgg-dëgg moom mooy téere bi sëriñ Basiiru Mbàkke di taalif te tuddee ko Minanul Baaxil Xadiim nee na bu àggee bu soobee yàlla rek lépp lu waay gisoon ci saa téere bi da nga ko gis ca boobee mu ñaanal sëriñ Basiiru nag yàlla sàmm ko te gën ko fee yàggal te jariñ jullit ñi ci sëriñ Basiiru ni mu jariñee jullit ñi ci baayam bu baax ba muy sëñ bu mag bi dafa tudd nag Minanul Baaxil Xadiim fii ma'aasiri Cheikhul Xadiim waaye liñ gën a miine téere sëñ Basiiru léegi si moom mooy Minanul Baaxil Xadiim fii siirati Cheikhul Xadiim ba muy wax li nag boobu daa fekk sëriñ Basiiru di taalif téereem boobu te noppeegu ca woon téere boobu nag xam ngeen ne noppi na bañ mooloon ko fi mool boo xam ne mbindum naar la woon gannaaw bi nag sëriñ Moustapha Basiiru yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer mujjoon na bindluwaat ko firiluwaat ko ci wolof mu def ñaari xaaj ba nga xamee ne ku ko yittewoo rek man caa jariñu ba léegi am nay kaset sax far ñu jàng ko ci wolof nga xam ne mënees na ko déglu daal cay jariñu moo tax mu ne fa innahu naka moom kitaabun ab téere la jamaxa boo xam ne boole na lu bari fa awaxaate mu ëmb ko waraw dunte ab dër la xasibun bi aji naat li man ñeel ka nga xam ne yuriidu dana namm alxayr aw yiw wa yasxaate muy dox laxoo jëm ci aw yiw atam maxoo yàlla na ko mottali allahu yàlla wa taqabbalahoo te mu nangu ko wa nasharahoo te mu wesaare ko fil aalami ci monde bi duxuran muy ab denc xindahoo fa moom xadan ci ëllëg wa zikrante aw tur bax daxoo ci gannaawu fi duniyaa ci àdduna daa wax ne téere sëriñ Basiiru boobu téere la boo xam ne bu yaatoo yaatu la bu ëmb lu bare bari la yal na ko yàlla nangu te wesaare ko ci àdduna bi ñëpp njariñu ci defal ko sëñ Basiiru muy denc tuyaaba foofee ci àllaaxira defal ko muy tur wuñ koy fàttalikoo kenn du ko fàtti mukk fii ci àdduna yax yi nag moom dañuy faral di wuute man damaa topp yax bi nga xam ne boo agsee ci wa bax daxoo ne def foofu waaw daal di wax wa bi barakatihi wa barakati muallifihi daal di wéy man boobu yax laa topp kon nag nga ne wa bi barakatihi ci barkeem wa barakati muallifihi ak barkeb aji taalifam wa barakatil muallafi ak barkeb ka ñu taalif fii ca moom daa wax ne ci barkeb téere bu tedd boobu muy téereb sëriñ Basiiru bi ak barkeb ki ko taalif muy sëriñ Basiiru ak barkeb kam ko taalif ca moom muy sëriñ Tuubaa muy al muallaf fii ñu ne ci barke yooyu yaqbalu naa yàlla nanu nangu moom yàlla am na buy def yaqbalu lanaa wa yaqbalu te muy nangu kitaabanaa sunu téere bi wa yutimmuhu tem koy mottali wa yanshuruhu tem koy tasaare kadalika naka noonee fa huwa moom yàlla taxala kawe na dul fadli mooy borom ngëneel la wa waliyu tawfiqi te mooy aji méngoo tawfiq wa waliyuma te mooy aji méngoo la nga xam ne xunaa nekk na fii wa ma ak la nga xam ne xunaalika nekk na foofee nee na mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Basiiru ak taalifam woowu ak barkeb sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci la taalif bi jëm yàlla nangul nu moom mi sëñ Mat Lamin yàlla nangul ko téereem bii te mottali ko te tasaare ko ndax moom nee na lépp rek yàllaa ko yore muy li fii ak la fële mooy loo gis rek ci loxo yàlla la nekk kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doon taalif téere bi tàmbalee téere bi bala moo dugg nag ci wax ji dëgg-dëgg bala noo jàll nu xam le ne téere bi dafa am ay yax yoo xam ne bokkuñu yax yi nag léeg-léeg ñu wute sax ci lu mat maanaam wax ju mat sëkk jumla boo xam ne kee da koy indi kee du ko indi mën naa nekk baat boo xam ne yax bee da koy bind nee bee binde ko nee dana tax nag prix mi wuute ci yax bi ma yor bu wuuteeg yax ba keneen yoroon ci misaal rek yu naw weewo ci xëyin bi firi bàyyi ko ci naw waxa xeetale na bokkut ak naw waxa ci alkubeer yu naw wihu li nga xam daana firi maanaam dana di firi yëkkati daraja ak yëkkati mbir ak wax gëddaam ak soloom kon lu mel noonu kii jàng na ko seetlu bu baax a baax yax ba mu yor mën naa wuuteeg bi ma yor te man ay yax laa yor boo xam ne léeg-léeg sax ma taamu ci benn jël ko bàyyi ba ca des
waaye loolu nag moom du yàq dara ci maxnaa yi du yàq dara itam ci prime baat yi du ci am solo bu soobee yàlla. kon alfaslu lii mooy dog bi al awalu bi aju jëkk fi taarif yi ci xamle ga bi ci sëriñ bi wa bi ahwaalihi ak ci ay mbiram ilaa wafaati waalidihi ba ci faatug waajuram wa. dog bu jëkk bi da cee bëgg a waxtaane kan mooy sëriñ bi ak itam wax mbiri sëriñ bi la dalee ci ba mu feeñee ci àdduna ak ba na waajuram génne àdduna diggante boobu la bëgg a xamle ci dog bi muy tàmbale. amma wilaadatuhu ndaal ak juddoom faqiire waxees na ne xaama sharaha mi ngi amee woon ci atum sharaha siin su tooy junni la raa ñaari téeméer la xayin juróom-ñaar fukk la kon bu dee ci gàddaay gi ci nga topp noonu day doon 1270 su boobaa day tolloon teeg ci atum tubaab yi mbaa du ko sori boog 1853 waxiile waxees na xaama bi sharhin atum bi sharha maanaam bi sharh moom baa rek moo ci yokku wuute koog sharaha maanaam kon na ngay wax foofu kon 1272 ci gàddaay gi su boobaa du war a sorente xëy na 1855 ci atum tubaab yi fii qasri abihi ci kër baayam nga qasru day firi palais di firi njënde dëkk bu mag waaye mën nga ne rek kër baayam rek fii Mbàkke Bawal ci Mbàkke Bawal wakaana nekkoon na bi jaani bi tariqi safinatil barri ci wàllu yoonu gaalug jéere ja gaalu jéeri mooy saxaar aw yoonam moo di ab raay dafa wax ne sëñ bi mi ngi feeñ àdduna ci kër baayam nga woon ca Mbàkke Bawal kër ga la soriwutoon fee nga xam ne fa la yoonu raay ba aw ca wet ga rek foofu la kër ga nekkoon. xaala wax na alxalaamatu xamaakon ba alxaaju xaamidu bnu Usmaan alfuutiyu attilriyu na borom xam-xam mag boobu ñu wax xaamidu bnu Usmaan bokk ci waa Fuuta ci waa Tellere waxan na ne xadd wulida jureef na alxadiimu sëriñ bi liggéeykatu yonante bi man kilifa ga nga xam ne xadd sharaxa yoonal na sharihatal muxtaari yoonu ka ñu tànn mu ne jureef na ko xaama sharaxa ci atum sharaxa yéen sëñ bi nga xam ne bi mu feeñee dafa taxaw temm ci aw ci yoonu yonante bi ak awale ja ba ni mu génne àdduna nee na mi ngi feeñoon fii ci àdduna ci atum sharaxa muy 1270 ci gàddaay gi tuma mada topp mu wéy li rabbi ci jëm ci boroomam xaama shumooshin ci atum shumoosh wa umruhu te dundam ga aynun xayin la wa daalun ak daal ka shumooshi ni ki ay jant yena ma nga wuy ci boroomam delluwaat ci boroomam ci atum shumoosh nag moom la ñuy miine atum wamsas nag mooy 1346 ci gàddaay gi at moom la sëñ bi wuy ji boroomam li am ci at nag moom nee na war naa toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeent ci jenn wax ji waxi la waxeet na ne inna xumrahu naka dundam nga maalun mooy araf yi nekk ci maalun bii firi ak dellu nil te yal na nga am almuna mébét ya wa sarraka te yal na la bégloo almaalu dellu ga muy mujj gu dellu ga ci yàlla ak mujj gu rafet daal laylatal arbuhaa yi waaye da ngay jàng laylatal arbuhaa yi ndax wee bi guddik àllarba fil muharram ci tam xarit min baxdi hichrina ci gannaaw ñaar fukk madat yoo xam ne wéy nañu falta alam na nga xam mu ne am nañu ne ak dundam day tolloog maalu nag maanaam bu fekkee ngaa jàpp ne ñaari am sa nekk na fi ak miim ak laam miim moom day doon ñeen fukk laam nekk fanweer loolu juróom-ñaar fukk la boo ci boolee yaari alif nag alif gu ne benn kon day daal di nekk juróom-ñaar fukk ak ñaar lim nga weesu woon léegi nag juróom-ñaar fukk ak ñeent lañu waxoon nee na loolu na mi ngi amoon ci guddik àllarba ci weeru tamxarit wa fekk tamxarit wa boobu am na ñaar fukk ci atum wam sas jee nga weesu wa kaana nekkoon na te nii maa ngi jublu a cheikha sëriñ bi ba'da wilaadatihi ci gannaaw juddoom ga fii hijri walidayhi ci penku ñaari waajuram ya xataa balaxa ba mu jot awaanat taallumi jamonoy dal jàng nee na sëñ bi nag bi mu feeñee ci àdduna ma nga woon rek fa ndeyam ak baayam muy ñaari waajuram ba mata dal jàng diggante bi foofa rek la nekkoon fi ñaari waajuram yooyu le wa am masmuhu ndaal turam fa ahmadu mooy ahmad ibnu muhammadin kay doomi muhammad
ibni habibillah kay doomi habibillah ibni muhammad al kabir kay doomi muhammad al kabir ibni habibillah kay doomi habibillah al awwal ibni muhammad al khayr kay doomi muhammad al khayr wa muhammad al kabir moomu nag muy xaasa mi huwa moom al mulaqab mooy kañi dakkentale bi maharam ci maharam daa wax ne sëñ bi ahmad la tudd di doomi muhammad moomee di doomi habibullah maanaam sëñ bi ahmadu la tudd waajuram ñi miine ko maamoor waaye ci dëgg-dëgg turoo mooy muhammad maamoor moomee nag tudd muhammad dëgg-dëgg habibullahi mooy waajuram habibullahi moomee muhammad al kabir moo ko jur muhammad al kabir moomee meneen habibullahi moo ko jur habibullahi mu njëkk moomee muhammad al khayri moo ko jur wa muhammad al kabir haza mi huwa moom al mulaqab mooy kañi dàkkantele bi maharam ci maharam neena maami ñaareelu sëriñ bi dañ koy wax muhammad al kabir neena moom lañuy wax maharam wa huwa moom albani mooy aji sos li mbàkke bawal ñeel mbàkke bawal xii la waxees na ne xaama shaqdadin ngi amoon ci atum shaqdat mooy 1194 bu dee ci gàddaay gi ndax ci sutooy day nekk junni xaaf nekk téeméer daat nekk juróom ñeen fukk daal nekk ñeent kon neena maam maharam moomu moo sos mbàkke bawal ci at moomu le muy 1194 ci gàddaay gi neenañ sorenteeg 1800 bu dee ci atum tubaab yi wala yaskun dëkkutoon nag fiihaa ca moom bal li fi nekk askana dëkkaloon na fiihaa ca moom akbara awlaadihi ka mag ci ay doomam muhammad farimata te mooy muhammad farimata mbaa farmata mene ne farimata lañ gën a miin axal xabibi kay mbokkum xabib waaye waxoo moom nag xayru shaqiqin du ko bokk ak ndey ak bàyyi lëxoo ñeel ko wa baqiya te mu des xuwa moom te ax ni maa ngi jublu ci moom ji alwalida waajur wa albaniya way aju sos fii jolof ci jolof nee na moom moomu di maamu sëriñ bi di maharam ba mu sosee mbàkke itam taxutoon mu dëkk fa dafa dëkkaloon kamak ci ay doomam ñu koy wax muhammad farimata nga xam ne muhammad farimata mook habib mais ñoo bokk kon seen baay boobu waaye taxutoon ñu bokk ndey nag dafa dëkkal nag muhammad farimata moomu moom mi maama aram nag mu delluwaat jolof fa mu nekkoon nag toog fa waaye dëkkutoon foofu moom ci mbàkke waxu naalika nekk na foofee xabru foo bàmmeelam ba yusaaru def na ko siyaare waaw nee na maama aram ña ngi ko denc foofee ci jolof bàmmeelam ma nga fa ku ko bëgg a siyaare manes na koo xàmmee siyaare ko nekkut bàmmeel bu raaf mba dara wa amma nasabuhu ndaal askanam fa tukkurooriyun ko jóg tukkuróor la abauhu baayam ya ataw dikk nañu min jihati fuuta bàyyi ko ci wàllu fuuta ilaa jolof jëm jolof yeen askanu sëñ bi nag boo ko dee topp dañuy wax ne ay cosaanam tukkuróor la woon ña nga bàyyi ko woon fuuta nag ñëw fii ci jolof washtahara siiw na ne annahum naka ñoom ataw dikk nañu min ardil bayadini bàyyi ko ci suufus naari gànnaar ya ilaa fuuta jëm fuuta mu ne siiw na ne ba ñu ñëw fuuta ña nga bàyyi ko woon foofee ca Mauritanie ca naari gànnaar yi nekk foofee ca Mauritanie wa abnaaw xammihim doomi bàyyi tax seen daal fil bayadini ci naari gànnaar yi alu moo di nal la te wa ulaayka ñooñee yuqaal def na wax ne innahum naka ñoom shurafaaw ay sëti yonente lañu nee na sax boo dee seet ñu waa kër sëñ bi bokkal ca gànnaar mooy ñu wax moo di nal la ñooñee daal ñoo mbokki sëñ bi ñoo bokk cosaan te wax ne ñooñee ñi ngi sëtoo ci yonante bi maanaam ay sërif lañu bi ñuy sërif rek mooy ko sëtu ci yonante bi kon man nga ne sëñ bi ñooñam bokkal foofee ay sërif lañu kon nag sëñ beeg njabootam gépp kon ñooñee ñoo bokk di ay sëti yonante boo toppee seen cosaan